balaa kenn mën a wér dangaa dunde gàncax balaa kenn mën a faju dangaa dunde gàncax balaa kenn am ak wér da nga dunde gàncax balaa kenn mën a faju ci benn feebar wér ci da nga fajoo gàncax nit boo fi bàyyee gàncax gi dunde woo ko bàyyee fi gàncax fajoo woo ko ku ne mën ngaa wér wala mën ngaa feebar wér amut. hôpital yi mu doon milliards hôpital ci àddina docteur yi di ay milliards bopp nit ñi li feeg ñi ngi fajoo garab yii duñ wér gàncax rek wal arda wa wardaha lil anami fiha faakihatu wa nahsaatul akmaam wala abasul asfi wa rayhaan wal arda ba'da zalika dahaha axraja minha maaha wa marhaha wal jibaala arsaha mataahan lakum wa li an'aamikum nit garab a koy dundal gàncax a koy dundal moo koy faj bu fekkee garab yi sax Sénégal mën da faj waa Sénégal mun leen a dundal waaye garab yi tubaab yi defalal naari wala yeneen yi mën naa dundal Sénégal wala mën leen faj loolu moom ay nax la ku leen ko wax day théâtre amul benn xob wala benn reen wala benn sunguf tamit buy joxe tawati rein baa muy joxe tawati foie amul benn organe ci nit boo xam ne bu dul mbàq ak butit boo xam ne sunguf mën na faa yegg wala reen mën na faa yegg wala xob mën na faa yegg xob ak sunguf ak reen yépp ci mbàq ak butit lay yem lu lekk gi ñuy lekk muy ceeb ak cere yépp ci mbàq ak butit lay yem lu fay bàyyikoo ci ñoom deret lay doon benn mu dem ca foie ba mu denc la muy denc jaar ca gàddaam mu segg la muy segg jaar ca rein yi mu fóot ko organes yooyu xol foie rein deret doo nga fay tàbbi sunguf du fa tàbbi rein du fa tàbbi xob du fa tàbbi te dangay dégg ñuy théâtre di ko wax maa ay théâtre ka laay mën a tudd ku ne docteur moo taxaw di wax naan xob sàngam jël rein sàngam day joxe tawati rein waa léegi aspirine nivaquine paracétamol sunguf yooyu ñu naan fan lay dem xanaa ne ñu yaakaar suñu bopp yi ndox da cee nekkul am dañoo ne yaakaar dañoo xamul ñan ñoo jàngal tubaab yi dañoo yaakaar dañoo xamul tubaab yi yan téere lañ jànge amu fi benn xam-xam bu yees fii xam-xam yi fi nekk yépp dañ koo jéggaani tubaab yi créé wuñ fi xam-xam bu bees xam-xam yépp am na téere yu ñu ko jëlee xam nañ téere yooyu ñun tamit dem jàng ko doomu aadama ñaari téere yi reesal ci moom mbaq butit lu fay bàyyi koo deret lay doon imma deret imma ay dem àll waaye dara du bàyyi ko ci butit ak mbaq di dem ci benn organe te nekkul deret waaw bu fekkee sunguf yi day joxe tawar yooyu wala day dem ci yooyu ñaan da koy fat nan la koy fat fan la fay dem ba di ko fat yéenay joxe aspirine yéenay joxe nivaquine yéenay joxe paracétamol yéenay joxe doliprane yi 1000 grammes di ko naan loo nit ñi muy yàq rey nit ñi ba noppi ñëpp sax ci te fajut mën te day lor ba noppi ñu bàyyi ci nit ñi loolu teguwul fenn ba noppi di tere nit ñi gàncax yi ngir lan économie ci yaramu doomu aadama yi économie ci réew yi dañuy jaay seen garab yi di jël ci ñun xaalis te duñ wér fii ba junniy at bu ci àdduna bi saxee du wér lu am lu àdduna avance li feeg ñi ngi fajoo garab yi évante yi nit ñi duñ wér li feeg ñi ngi fi bàyyi dund naturel gi di jël dund jëgaani yi ak dund yi nga xam dañ koy fabriqué di ko paquet dañu ko jox ñuy lekk kenn du wér te kenn amu ci solution nag dellu ci garab yi ak mbay mi ak gàncax yi di ko dunde ak di ko fajoo mooy tax solution am waaw waaye lu bees nekku fi loo fi tudd rek mi ngi ciy téere amul benn xam-xam bu bees bu fi ne amul tamit benn tawat bu bees bu fi nekk tawat buñ médiatisé moo fi am tawat yi ngay dégg yépp boo fi jël ëpp na fi 3 junni at tawati cancer biñ ko nemmi ko ci àdduna beeg léegi nekkul lu bees ëpp na fi 3 junni at ba 4 junni at tawati tension ba doomu aadama wàcce ci suuf ba léegi mi ngi fi tawati jabet ba nit wàcce ci suuf ba léegi mi ngi fi tawati rein ba nit wàcce ci suuf ba léegi mi ngi fi amul benn tawat bu bees bu fi am benn tawat nag bu bees girib yépp ñi ngi fi woon kon lu war a tawati foie yépp mooy hépatique yépp ñi ngi fi woon ci àddina benn bu ci bees amul dañ ko médiatiser di commercer ci yaramu nit ñi di ci rey nit ñi naan la virus sangam day nelaw waaye yee woogul doomu aadama ñaata milliards virus ñooy nelaw ci moom mel ni nit ñi daal ñoom maanaam ay matériel yu ne ay morceau lañ nekk ne ku neex fomp bu noppee sànni te kenn jëlu ci matukaay dangay dem ñoo ne yow am nga hépatique lépp luy dund ci àdduna am deret am nga hépatique virus yooyu ñuy wax ñëpp ko am ñoom ñu la wax sax am nañ ko
ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex te di ko sàkku ci yéen in uridu ila al islah mastatatu ma tawfiq illa billah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu